asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyuwaat mbokki jullit yi ñuy bàyyi xel yépp rek di ñaanal Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. man la Serigne Saliou Ndiaye di njiital daayira Jaalibatul Maraaxib bu Mbàkke Gaawaan maa ngi wax ci turu daayira Jaalibatul Maraaxib yépp rek di leen fàttali bisu laylatul xadri gi ñuy amal chaque année di ko yëgal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokk yi ñu bokkal Serigne Touba. bisub laylatul xadri yamook alxames la 29 avril 2021 fii lañ ko defee ci Mbàkke Gaawaan ci gàdd gi kon ñi ngi sàkku ñëpp seen teewaay weesu lu dul jàng alxuraanul karim jàng xasida ak joxe berne rek ñi ngi ñaan yàlla suñu borom képp koo xam ne teew na fi rek yàlla nañ fi daje ngërëm ak yàlla suñu borom te yàlla nañu am njéggalu suñu borom subhanahu wa taala ñu ngi baal ñëpp ak wassalaamu aleykum wa rahmatullah